asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw daal di ñëw daal maa ngi nuyu baax di leen siyaar baax di leen ndokkeel sëñ Jaakaar la ñu ngi lay jaal sa waajur woowu di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñaan yàlla mu teel ko njëggal ak yërmande ak Seexul Xadim yéegal ko ci aljana yi gën a kawe di sàkku yi ci boolem bokki daara ji rek ñëpp ñu maase ñaanoo ko njëggalu yàlla ak yërmande man mu jàng Fatiha benn yoon bismillahi rahmaani rahim ñaar fukki yoon def Lixlaas ñeent fukki yoon te jóge salaatu ala mi yéen ko yiw bi nekk suñu borom jotale ko ci tiyaaba ja xam naa fas yéene ñoo kon àggale la fa desoon ci ay laaj xawoon na ci tey jamono xat-xat yi rek bu fekkee jël nañ benn foo seet mu baaxee ko incha allah. salaam wa rahmatulah sëñ Cheikh Kaar jërëjëf mel ne kon sa laaj yi fi mu mujjoon taxaw laaj bi nga xam ne yaa ngi laaj ba xam lan mooy àtte dugg ab yéefar ci jumaa wala jàkka ndax aaya bu wax ne innamal mushrikuuna najasun falaa yaqrabu masjidal haraam ba'da aamihim haadaa maanaam waaw masala boobu masala boo am xilaaf la ci diggante ulama yi muy ab yéefar dugg ci jàkka ak dugg ci ay almeer yoo xam ne ay jullit la bu fekkee dugg ci almeer yoo xam ne ay jullit lañ fay denc moom dara nekku ci xawlan waahidan xaw ma ci wuute bopp dara nekku ci mën naa dugg ci almeer ay jullit loolu boo faa dugg def fa yoo xam ne lislaam rafetlu ko waaye ba dugg ni rek loolu moom xaw ma ci ak wuute ci ne dagan na dara néew ci am maanaam dugg yéefat jàkk moom wala ci ci jumaa loolu la ulama yi am ak wuute bu fekkee ci ngirum imam Maadi mi nga xam ne fi lañ nekk dañuy wax ne dañ ko koy tere bu fekkee du yil laa ko waral yil la ci mooy xëy na dañ fay woote loo xam ne ak fekkam ko mën naa tooyal xolam bu dugal ko ci diine comme yéen transfert nga xam ne ay jamonoom jàkkaam moo doon dalluwaay ay ganam ci délégation yi ko daan seet si cëpp ci jàkka ji leen daan boo jàkka ja moo doon seen dajewukaay fa daan sotti xalaat fa daan fi yëpp te boobu daana fa dalal ñoo xam ne tuubagul waaye nag dañ fay dugg fay dalal ngir jaaral leen diine comme bu dee yéefar bi day dugg ci jàkka ñu déglu fa lu ko mën a dugal ci diine dañ ko may ginnaaw buñ ko diggalee mu respecté fa melokaan yi jàkka soxla wala mu fay def dara ci liggéey wala yu mel noonu maanaam daal dugg ci jàkka daal saa fa ànd naag maslaha intérêt bu dina xam rek ci ngirum maa rek dañ ko may day dagan am na ci ngir yi ñoo xam ne dañ ne dagan na mut la xam amul benn yi laaj yu mel noonu am ñoo dagan na fekkee ab jullit jox na ko ci diggal waaw comme yooyu waaye nag aaya bii di innamal mushrikuuna najasun moom ni ko leen ci xam maa yi dégge mooy najasun fi aqidatihim maanaam seen aqida seen pas-pas lu bon lu seexlu lu salte la waaye jubluut seen i jëmm ndax liñ xam ci ngirum Maalik mooy al ayaan kii al xayya mooy al ayaan ida kaanat tasifu bi sifatil xaya fa hiya tahira mooy jëmm yuy dund rek yu laab la jëmm yuy dund rek lu laab la kullu xayyin tahir lépp lu dund rek lu laab la kon najasun fi aqidatihim moo tax waaye wuute wuute doon dañ ne masjidul haram bokku ci waaye wala ku leen bëgg a xam mooy ci ngirum Maalik mi daal dugg yéefar ci jàkka daganal nañ ko bu fekkee daa am yi la ñu ko waral duñ xam bu ko yi la waral nag dañ ko koy tere bu dee ay almeer rek moom ak duggam fa dara néew ci insha Allah taala wala taala axam bi sawaab aleykum salaam wa rahmatulah suñu Cheikh jërëjëf yaa ngi laaj ba xam atte mérite maanaam comme jigéen bu amee doom li wax damul nifaas dara ci wasin jooju di génn ci moom ndax da gis ko ci xaada bu dee ko mas a am doom gis ne yoon wala mu amul doom kat dereti mérite ma nangay fan la woon war a déedéet loolu atte mbërëg la damul nifaas moom ci wàllu googu du ko mbërëg moom daal diir bi gën a yàgg mu mën koo diire ak ndaw si mooy 2 weer surtout na yow man juróom benn fukki fan bu ko naree ëpp jigéen ji mën na dem sangu ji te xam ne tawat la waaye damul nifaas bi diire lu ëpp 2 weer man na ko yées nag mën naa dikk benn fan képp lépp jeex set waa daa war a sangu ji wala mu dikk weer wala mu dikk ay fan daal saa yu daggee daa war a sangu ji waaye du sukkandiku ci baax du ne amoon na doom ci yoon wala damul nifaasam benn weer képp la du yoon comme bu dikkaatee weer la war a dee déedéet amul loolu fi mu ñëw ak mbërëg daal mooy bu fekkee day dagg-daggee na ngay tàppee na ngay talfiixa damul xay dama koy def maanaam dereti mbërëg te kon tey jigéen ji daa gis ne moom aadaam mooy weer wu ne bu gisee dereti mbërëg muy reegal bu ko gisee juróom-ñaari fan lay doon
am weer woo xam ne bi mu dikkee daf koo gis benn fan mu xëy dagg set mu gisaat ko mu xëy dagg set fanam ñetteel mu gisaat ko fanam ñeenteel mu set fanam juróom mu gisaat ko kooku xam ne day talfiix mooy day seet fan yi mu gis mbërëg mi mu di ko compter bu matee juróom-ñaar moo xam ne laab na deret di wasi ni noonu la demee fekkee dama normal loolu day dikk ak di dagg nay calcul fan yi ko gis rek fan yi ko gis saa yi dee ba mat ñaari weer loo xam ne kon laab na la ci topp day tawat la waaye du sukkandiku ci ay baax naan doo amee yoon wee doom nangam fan la gisoon kon nangam fan yooyu day seen tuwaat ci doom ji déedéet du loolu yaakaar nga bëgg wax leer na wallahu taala ahmad bi sawaab waa kay jërëjëf sëñ Cheikh waaw loolu dañ ci tënk bu gàtt rek yasaluka an-naas ani saa qul innama ilmuha inda allah wa ma yudrika la'alla saa'ata takunu qariba inna allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira xaalidina fiha abadan la yajiduna waliya wala nasira laaj nga laaj yoo xam ne laaj yu raklu la ay yu raklu la tamat yi teewlu ma di bàyyi xel ndax dafa nett li loo xam ne faaw ñu àgg ci ëllëg man xiyaam mu mel na nag am na melo yoo xam ne ñu ngi koy dund tey te suñu borom tontu na mi demee ëllëg man xiyaam nit ki war ko bàyyi xel bu baax a baax waaye ci gudd ak gàtt liñ ci war a dégg rek mooy nit ki bis ba ko suñu borom di xaroo mooy bis ba ñu yàlla di xaar war noo dajale xisaab ñu attinu teral ña yeyoo teral ci njéggalam ak yërmandeem mbugal ña yeyoo mbugal ci maandoom aku xamam bis boobu daanaka jërul yàkkamti la am solo mooy fas yéene nekk ci loo xam ne rek buñ caagee nga bokk ci ña yeyoo teraangee suñu borom subhanahu wa taala waaye jege na la wala jege wala bu saw yoon na yow la am solo dëgg mooy fas yéene nekk ci melo wax ne du la bett bu la jegee benn ñaareel ba it mooy suñu borom xam le ci biir ne ndeke ak topp daa war a bootu ci ginnaaw topp yàlla subhanahu wa taala képp koo topp ci àdduna rek na nekk ne la nga koy toppee lu jëm ci topp yàlla la subhanahu wa taala ndax kan ni ay waxe mooy dana mel ni nit dana topp te toppul ci yàlla boo léegi mu ndiw ko xat-xat ak jafe-jafe diggam ak boppam diggam ak boroomam diggam ak kam toppoon te topp koon ci yàlla topp ci yàlla mooy ki ngay topp dafay doon koo xam ne yàlla day def nga jàpp ne moo la ëpp xam ci yàlla nga topp ko ngir mu xamal la lam xam ci yàlla loolu rekk la bu ko fee nag aaya bi wax ne yasaluka naasu ani saa ne yéen sam nit ñi de léeg ñu dee laaj bis penc kañ la waaye neen innamaa ilmuhaa inda Allah bis penc moom wax dëgg yàlla waxtu wa mu ñëw ak kañ la yàlla rekk ko xam yàlla tontu ko sax ne ko waaw wa maa yudriika la'alla saa'ata takuunu qariibaa loo ci xam sax ba xam bis penc doon na lu leen jege wala déet mi ngi ñëw daan ne li ma tax xam rek mooy bis penc buñ caagee inna allaha la'ana al-kaafiriina wa a'adda lahum sa'iira yàlla rëbb na ñi nga xamee ne danoo dund ci weddi yàlla ba xëy faatu yàlla rëbb na leen ba noppi waajal leen sawaraw sa'iir sawarawu tàng te metti lu leen fay dugal mooy seenu ñàkkoon a yitte woo yàlla ci nuñ koy toppee seenu ñàkkoon a topp suñu borom subhanahu wa taala moo leen fay dugal inna allaha la'ana al-kaafiriina wa a'adda lahum sa'ira xaalidiina fiihaa abadan ñu dugg fa dugg goo xam ne dañ fay sax dàkk te duñ fa génn dafay dugg goo xam ne dañ fay sax dàkk te duñ fa génn mu daal di nett nag mu tax inna allaha la'ana al-kaafiriina wa a'adda lahum sa'ira yàlla dafa rëbbu yéefar yi te mooy def leen dàq ci yërmandeem ci àdduna dàq leen ci yërmandeem ci àllaaxira ba noppi waajal leen fa mbugal mu mag mu leen di xaar tàttee teg na ne xaalidiina fiihaa abadan dañ fay sax duñ génn amul génn ci mbugalum sawar tàbbiwaat aljanna loolu yàlla du ko jagleel ab yéefar jullit nag bu ko suñu borom mbugalee sawara it
lam amoon ci ngëm moo koy mujj sofe mu génn sawar dugg aljana insha allahu taala moo koy mujj xeet li daa bëgg wax laa yajid waliyan wala nasira mu leeral nag ne yawma tuqallabu wujuhum fi naar bis ba nga xam ne suñu borom ma nga leen boole az-zabbaniya mooy malaaka yi ñooy taxawee sawaraak ñañ sawara ci mbugal ya bis bañ leen di wëlbati ci biir furi safara ya ña ngay réccu fekk réccu wees naan yaa laytana ata'na allaha wa ata'na rasula yelente ko nag ñun toppoon nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam topp yàlla ca lam ñu digaloon yaa laytana ata'na allaha wa ata'na rasula bu fay di sàkku aw lay layoo mooy dañ naan rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila ba ñu rëccoo ba noppi wane ne rëccu ga wees na naan aka neexoon ñu toppoon yàlla aka neexoon ñu toppoon yonent bi ña nga naan rabbana inna ata'na sadatana yàlla ñu ko suñu sang lañ toppoon rek wa kubara'ana suñ ay mag lañ toppoon rek fa adalluna sabila ñu sànk ñu teg ñu ci yoonu bugg te yoonu yàlla subhanahu wa ta'ala boo demee ci tafsiru imaamu Tabari day wax ne Taawus nee na saadatana mooy al ashraf mooy ñi jàppoon ñu tedd ci nun kubara mag ña ñu al ulama la ko firee nga xam ne al umara wal ulama la bëgg a wax ay ittabana saadatahum al umara wal kubara minal mashayikha wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nim jàngalee wuuteeg yàlla ci nam bëgge dem topp keneen ngir xemem lam yor nee na loolu mun yóbbi nii inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila kon nga yége ci ne ki nga topp te muy ku lay tegtal yàlla topp ko muy ku lay tegtal du ñuy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku moom sa jaan wàcc na waaye loolu lañu jàppe aw lay waaye da fekk waa da loolu aw lay nee nag tàmm nag naan yàlla loo ñu def ci mbugal rek lu ko ñaarte lu ko ful lu ko ëpp na nga ko jox ñoo ña nga xam ne ñooñu sànq ñoom lañ toppoon wan ginnaaw yonent bi wan ginnaaw yàlla te néewul ñu woon duni inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila rabbana atihim di'fayn min al'adab wal'anhum kabira wala wal'anhum la'nan kathira ila akhir ayat ayi ma di setantal daal la ci xam ne yàlla des koy wut nañ koy wuti nag mooy dangay dem ci ku la ëpp xam te tege ci yoonu yàlla subhanahu wa ta'ala mu teg la ci aw yoon sa topp yàlla mën a set sa topp yàlla mën a leer la alxuraan moo nañu atii'u llaha wa atii'u rasul wa ulil amri minkum da ngeen di topp yàlla topp yonent bi topp ñu méngoo seen biir ñu méngoo seen biir nag mooy ña nga xamee ne boo leen toppee xam yàlla boo leen toppee rek xam yàlla boo leen toppee topp nga yàlla ndax ñu ngi ci yoonu yàlla kon daal ci gàttaloo mooy ay wala taala alam bi sawaab. Aleykum salaam wa rahmatulah suñu seex jërëjëf laaj waaw laajoon ko fee jamono nga dangay laaj nit ki nga xamee ne daane ci réew ma tabax ne seeni luwaa da caa bokk boo ne woon ci àll ba xiif rombuk tool sañ nga caa sàkk loo lekk lu tollook kem taay lu faj sa xiif waaye suñu caa sàkk lu yóbbu mbaa looy jaay wala yu mel noonu seen luwaa da koo mayee ngay laaj lu mel noonu du ci gis ñu lislaam waaw nit ki day toll ci réew boo xam ne ci lislaam day wax ne boo ko xañee lu la dut lor tey lu koy xeetli bu ci ba kanam defee yaa ko gàddu nit boo ko xañee loo xam ne du la lor te mën na koo xeetli moom boo ko xañee jiyee ju ko ci fekk yaa koy gàddu waaw loolu yëmul sax ci nit ki lekk kese kal xayti boo ko la ko borom téere misaale woon ne ak guñ sax comme tey kuñ doon opéré war koo ñaw lañ koy ñawee yaa ko yor sag joxe ko du la lor te boo ko joxewul mu xañ ko bakkanam moom bakkanam lor te yaa ko lor nga yor am ndox moo xam ne sab tool yow fii mu ne ñàkk gee roose dootu ko rey nga xañ ndox mi ka nga xam ne bu roose wut ay toolam dee kooku bu toolam yàqoo yaa ko gàddu kon loolu lislaam it noonu la ko jàngalee loolu la maay wut nag mooy ndax xiima da cee war wala déet comme tey fekkoon da ngaa toll foo xam ne ci xiif jariñoo nga alali jàmbur joxe sax jariñoo ko du ko lor te mën na laa xeet li ndax dañ ne laaj ak fay wala duñ laaj ak fay
loolu moom ko waaye am nañ ci wuute waaye am ma jëmi image bi ne dagan na loolu ba ci luquta sax bu dee maarul la ba sa bi sañan su koo jariñoo ci aram googu boo gisee borom fay moo tax bii de fii comme na ko xiyaas foofu nekkoon saa yoo ca lekkee nag boo dee ba tàggoog sa coonum xiif boobee te man a fay man ngaa fay doon am na ñoo xam ne dañoo xam jurut ak fay bu fekkee doon lu koy lor loolu la ci seen jub mooy ñoom la ñoo ne la darar wala dirar fi lañ koy teg benn la darar wala dirar mooy ab jaam wurta loru waaye wurta fekkee moroom jaam di loroo it waxuma daal bu koy teg ay lor benn ñaare bi daam benn xaari bu sukkandikoo di wax ne al maalu maalullahi wa basharu mustaxlafuuna fii alal yàllaa ko moom nit ñi dañ cee wut suñu borom rek moo tax mu ne wa anfiqu mimmaa jaxalakum mustaxlafiina fii yàlla leen def alal ngeen di ci wutu wante rek ne ko alal di nga yor yaa ko yor yaa cëpp sañ-sañ ndax yoru ko yàlla teg sa loxo yoru ko yàlla wërsëgal waaye sa mbokki julli yëpp am nañ ci xàq nag ci kaw loolu moo waral fi ne caatee lislaam bu fekkoon tey dangaa romb ci mbedd ak 1 million bu tegee nga gis ko ba man koo foroo ko romb ko fa jàll ngir ne da ngaa maandu wala sa yoon liwu ci daal yàlla daf nga dem dégg ko koy laajte nga ne ko romboon naa ko fee di dikk ko xool fekk ko fi yaa koy gàddu ndax man ko rombee da nga ko waroon a jël ndax xamul ba xam boo ko rombee leneen dana ko yàq wala commande wut jël ko wala yu mel noonu loolu yëpp li muy tekk mooy lislaam dafay jox nit alal atteel la ne yaa ko moom waaye nag moom gi du à 100% nit ñi dañ ci am xaq yooyu léeg-léeg mu jariñ la ci ne bu ko nit romboon muy laatu mu mën a xetle di xetliwu ko lislaam danaan la moo gàddu sa alal waaye nag jiw itam nag yow moom yor alal ji boo ci romboon koo ci mën a xetliwu ko ci da nga ko amee xaq moo tax an nuzumu salaasa yooyu mooy an nizam yi sukkandiku ci wàllu iqtisaad wala économie ne an nizaamu al ishtiraaki ak rasumaali ak islam yi dafa gën a ëpp ak wasat yooyu moo ci gën a maandu ndax an nizaamul ishtiraaki moom alal ji dafa la koy xañ loo ci xam ne yaa ko moom yow mi ko fàggu rasumaali daf koy xañ ñeneen ñi ngi ko dëkkal jox la ko nga moom ko moom gu total moom goo xëy day mat sëkk daal duñ la ci xañ dara an nizaamul islaami ci wàllu iqtisaad nag moom daanda yaa ko moom ëpp sañ-sañ waaye keneen am na sañ-sañ boobee ñu la ca xañ nag jox ko keneen léeg-léeg mu doon sa avantage yow ndax boo mën sam xar tey yeew ko ci garab gi ci mbedd mi nit romb ko seen xar mi laxasu ci buum ji wéy bëgg a dee mu mën koo laqati ko bu xar ma dee dañ ñaan la moo ko rey da lay fay te moo yoom niwuti waaye li tax mooy dañ ñaan daa am xaq ci alal ji ndax yow itam sa alal ji nga yor moom moomu ko faggu ko liggéey ko waaye boo ko romb mu xiif bu lekkut dee nga mën koo xette xetliwu ko dañ ñaan la yaa ko rey ne ko moo tax kon ci anam yooyu ñuy wax noona am réew mën nañ koo vate boole ko séelu waaye lislaam yi noonu la jàngale al maalu maalullahi wal basharu mustaxlafuuna fii alal yow mi ko moom su ñëw cee tere nit ki lu la dul lor te di ko jariñ du munti ñàkk moom loo xam ne bu ci jëfandikoo moom dana ko fegal ak dee te jëfandikoo ko doo lor ci dara yow loolu ab jaam suñu koo tere keneen Seydina Omar ma sa ko wax benn waay boo xam ne dafa am ab toolam beneen waaye am toolam ca wet ga bëgg fa indi ndox ca toolam ne ko nag ndox mi kat mënta wëri sa biir tool fi lay jaar waaye bu ci jaaree boo soxlaa roose mën ngaa roose mu ne ko dee saab tool doo fi jaaral ndox mi Seydina Omar ne ko waaw lu tax nga tere ko loo xam ne njariñ la ci yéen ñaar ñëpp bu amee te bu amul lor la ci moom lu tax nga tere ko loo xam ne bu amee seen njariñ la ndax dañ ko ci roose mu ci roose te bu amul mën na koo lor moom loolu moo ko teg sa mbokkum jullit mu ne ko saab tool la maa ci lu ma soog war na ko mukk doon dañu xot sa biir mu jaar ci dana jaar de waaw mi ko kon loolu daal li ma bëgg a leer rek mooy al maalu maalullahi wa basharu mustaxlafuuna fii alal daal yàllaa ko moom nit ko daa tege ci loxoom waaye ay bokki dëkkaaleem ay bokki jullitam am nañ ci xaq joo xam ne bu leen ko xañee ci lu mën a ñàkk ba seen alal loru loola ci moom lay bàyyi ko maam xaq ji ci moom lay gàddu ci moom lay tege ci kaw waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërëjëf suñu man Thierno yaa ngi laaj parfum yi dañ naan day am alcool te am sax ñu koy jëfandikoo ba ci mànd ci parfum bi ci boppam ndax parfum boobu day bokk ci sobewu ba deesu ko jëfandikoo ci ay yére di ko julli wàllu loolu déedéet alcool boobu ni matière la buy ne ci parfum waaye bokkut ak alcool bi ñuy wax sàngar muy màndal déedéet daa am ñaari iskaar al iskaaru bil fi'l ak al iskaaru bil quwwa waaw ndax bu doon loolu diluant bi ndi mën na ci gens ba mel ne lu màndi lem ndi mën na cee naan lu ko bilimbaanu mel ne lu màndi garabu biir ci nit noonu te taxul ñu jàppee ko comme sàngara dëgg la ci nit ki yëg ci naswa ci lu mel ne màndite quantité bu ko leer ne bu ko jëfandikoo màggitaay moom day xaraam bu jëfandikoo ko waaye jëmmi matière bi moom taaxir la lu laab la
man nga jëfandikoo du yàq dara insha allah taala comme tey nit ki nga xam ne yëg na ne garab sàngam gi saa yu ko naane lekkee saa yu ci lekkee lu toll naa xam da koy bilimaale mel lu màndi loolu day xaraam ci moom ndax bu yàgg mën naa yàq xel comme ni ko sàngara defee day araam mu jël ci quantité bu toll noonu waaye nag jëmmi gi fi moom araamul boobaa jëmmi comme garab googu ginnaaw garab kese la naka parfum yi noonu la nit ki di utiliser lu mel noonu mën naa xaraam ci moom ndax day yàq xelam di ko tàggaleeg sagoom waaye taxul na jëmmi parfum bi doon sabee ba deesu ko sañee jëfandikoo wala yu mel noonu ok wallahu taala aman bi